boo bëggee jot ci suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bi bu leen fàtte bés cloche de notification bi. على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit ñi taalibe yi gannaaw nuyoo cant ndokkeel bal xaq sakku seen ñaan leen ñaanal yiwu àdduna ak àllaaxira ñu def aperçu bu gàtt ci dundu sëriñ bi faral nañ koy def sax xëy na dégg ngeen ko ba tey waaye dafa jekk ci conférence bi nga xam ne mooy sujet bi moo di Cheikh Ahmadou Bamba ak tasawufam ci biir cadre tasawufu l'islam. ñu ne nag bindeef moom yi nga xam ne li ñuy wax exceptionnel maanaam mbindeef mu doy kéemaan ci biir mbindeef yi nga xam ne silhouette am maanaam tolluwaayu dayo jëmmam tiim na diir bu yàgg milliers yi nga xam ne mooy milliers nit yàlla yi ak borom xam-xam yi. kooku mu ngi gane àdduna ci 1853 ci ni ñu koy faral di waxee ci fu ñuy wax Mbàkke Bawal ci wajur bu jigéen wu góor woo xam ne jullit xàqan la di borom xam-xam bu màgg. wajuram bu jigéen di soxna su gëm yàlla ba fés di ko nangu dëgg ba ràññiku te sax ci di boroomu njàmbaar bu mat sëkk. seen doom jooju di nitu yàlla ku ràññiku ci biir niti yàlla yi di waliyu lislaam wu siiw mu di koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci ngir aw meloom te booba muy ci atam yu njëkk ci àdduna ndax melo yu yéeme yu néew luñ ko gis ci nit la rawatina mu daje ci moom. gannaaw dafa bokkoon ci benn famille boo xam ne bu yàgg la ñu téye woon flambeau l'islam lampe bi leeral jullit ñi ci biir l'islam mu dal di sabab jullit ñi am yaakaar ju rëy ndax loolu ñu ko gisee ci njëlbeenam ci tàmbaleem. à peine sorti de l'adolescence maanaam bi nga xamee ne tàmbali na mag tuuti ñu daal di ràññee mais qualité yi wala yu mag yi nga xam ne yu mas a tiim jamono la ñuy doon bokk na ci ñu am ci yaakaar. mu nekk itam nit koo xam ne ak ñeemeem tax na nit ñu bari itteewoo jàppanteeg moom ci xam ko xam na muy doxale ak na muy jikkoowoo ak na mu mele ci biir ñi mu dajal jamono te maasee ñoom. mu di koo xam ne ak ngëmam ak jox léppam boromam ak ni mu ànd ak takku ci way ci li nga xam ne moo ko tax a jóg ni mu dëddoo adduna ba amu ci benn soxla yooyu melo di melo yoo xam ne taxoon na nit ñëpp wëlbatiku ne ko jàkk. ñi nga xam ne li ñoo ko gënoon a jege ñooy ñi ci gënoon a yéemu ci moom muy koo xam ne dafa daal di tàmbalee rek ci sopp beew nekk moom kese. xam ngeen ne wéetaay ci la gaa ñu mag ñëpp ci la ñuy defee li yéem adduna ak li jëriñ mbindeef yépp muy nitu xam-xam xam-xamu l'islam wala xam-xamu lu dul diine xam-xamu adduna mu di keneen koo xam ne indi nga lu yéem nit ñi ci l'islam li gën a bari ci saw melo li ci gën a fés moo di ñeme wéetaay bëgg wéetaay di wéet rek ndax xam ngeen ne wéetaay ci la nit di nekk ci boppam rek dañu ne nit boppam nit ñi ñooy kiiraayam digganteem ak boppam boppam ay kiiraayam digganteem ak yàlla
kon waxtu woo bëggee defar sa bopp ba mel ni nga war a mel nit ñi nga xam ne ñooy sa kiiraay ñooy sa dox sa diggante sa bopp ak ñooy nit ñi bu ko defee boo leen xoddikoo ba wéet ñeme wéetaay ci ngay xamee sa bopp ci ngay xamee na ngay war a def ci ngay xamee li nga xam ne moo tax suñu borom bind la mission bi mu lay teg nga war koo matal ëllëg boo demee ba àgg ci xam loolu nag sa bopp ci boppam ngay jàng nag ndax mooy sa kiiraay sa digganteeg sa borom moom ngay sàkk noo defee noonu la ñu war a waxtaane kon ci tasawuf mu di nit koo xam ne dafa daan muñ ku ko xas muñ ku ko dëkkal néeg yi mu dëkkul muñ ku ko ormaalul muñ lépp loo xam ne dana jóge ci nit ñu sew ñi di jëm ci nit ku wuuteeg ñoom ñu dem ba teg ko nit ko àndul ak xelam xaalu safihum safi anhu basari mu daal di teel a gis ne suñu borom kat moo tëye jaam bu nekk ci sa karawu jëg yi ba fam la bëgg a jëmale rek ngay jëm ba tax na lépp lu ko nit def mënoon na ko muñ ndax xam ne yàllaay dogal te lii suñu borom xiir nit ñi ñu di ko def ci xiise ak ci soxare du dara lu dul ngir mu gën a mën a wattandiku nit ñi gën leen a mën a muñ ngir féeteeg boromam rek bëgg gi mu bëggoon suñu borom nag ànd ak xam-xam bu màgg bi nga xam ne moom la ko suñu borom wërsëgale woon diit lu doyoon waar bi nga xam ne ba tey waajuram a ngi fi waajuram bu góor xam ngeen ne dafa daan jàngale nitu xam-xam la woon di nitu diine teel naa am xam-xam bu tax téere yu bari yuñ daan jànge fii ci ndawam mu di ko versifier maanaam mu di ko def muy ay weer ndax xam ngeen ne weer xam xalaat sa bopp di ko gën tëral ci toxam bañ ko def ci xiise ak ci soxare du dara lu dul ngir mu gën a mën a wattandiku nit ñi gën leen a mën a muñ ngir féeteeg boromam rek bëgg gi mu bëggoon suñu borom nag ànd ak xam-xam bu màgg bi nga xam ne moom la ko suñu borom wërsëgale woon diit lu doyoon waar bi nga xam ne ba tey waajuram a ngi fi waajuram bu góor xam ngeen ne dafa daan jàngale nitu xam-xam la woon di nitu diine teel naa am xam-xam bu tax téere yu bari yuñ daan jànge fii ci ndawam mu di ko versifier maanaam mu di ko def muy ay weer ndax xam ngeen ne weer ci xam-xam moo gën a yomb mokkal mu ngi lu mel ne ay way yu demee ne way moo gën a yomb mokkal bu ko defee boo ko mokkalee da ngay téye masala yëpp ndax xam ngeen ne xam-xamu diine moom gannaaw lu ñuy toxal la du la caa génn loo xam ne da ngay xalaat sa bopp di ko génneel sa bopp da nga war a kon mokkal li ñu bind ndax inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji dañ ko tëral ci toxal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ci Jibril mu jële ci boromam mu ne nit ñi nii la loolu la ñu war a jàng ba xam ko di ko jëfe di ko digle topp ko itam bañ ko wacc bokkul ak xam-xam boo xam ne da ngay def sa expérience ba conclure wala ngay wéet di méditer di xalaat ba génne sa beneen xalaat boo xam ne yow yaa ko njëkk a indi bu ñu dee wax naan savoir par cœur n'est pas savoir xam-xamu diine bokku ci ndax diine moom toxal rek jële naa ci diw yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam loolu moo waraloon kon moom mu nekkoon li tubaab di wax à la fois un abîme de science et une tête bien faite un abîme de science maanaam kambuk xam-xam maanaam àll boo xam ne dafa fees dell ak xam-xam ak bopp bu dëgër bu wér bu baax bopp boo xam ne li ca nekk lu ñor xom la te lu dëggu la lu wér la te njuum te andi ca boromam di ko ñaw koo xam ne lépp lu mu dugg daf koy gisee na mu doon jaare ko fa mu ko war a jaare mu xam kon yoon li nga xam ne bu jógee ci lay war a jaar ba àgg ci boromam bu ca àggee nag jàng ni nga xam ne noonu lay xeet leen bindee fi ba jaarale leen ci yoon woowu nga xam ne ci la jaaroon ba àgg ci boromam xam ngeen ne nitu yàlla du doon docteur boo xam ne benn piqûre rek lay am ak jàngoro boo mën a ñëw nga indee moo piqûre la piqûre boobu déedéet buñ la nee jàkk rek sa xol buñ ko daal di gis tilim yi ci nekk yëpp ak jàngoro yi ci nekk yëpp daal di xam piqûre bañ lay piqûre wala comprimé bañ lay jox wala doonu si Ahmadou Bamba doon la noonu téere yooyu mu doon versifié nga xam ne prose la woon maanaam nasr la woon mu nose ko mujj na Maam Mor Anta Sali bu dee jàngale tànn na jàngale ci téere yi sëriñ bi bind moo ko gënaloon jàngale ci téere yi ñeneen ñi bind lu tax téere bi mat gi mu mat détails yi muy indi ni muy leerale ba noppi yomba mokkal nga xam ne xam-xam bi du tàggoog yow li imaamu Shaafi wax ne ilmi ma'i haythuma yamamtu yanfa'uni qalbi al-wi'a'u lahu la batnu sunduqi in kuntu fi al-bayti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fi as-suqi kana al-ilmu fi as-suqi sama xam-xam dafa ànd ak man fu ma mën a jublu rek mu di ma jëriñ
waaye sama xam-xam kat dékkul ca kees ga nga xam ne boo ma laajee damay dellu ubbi kees ga maanaam dem ca bibliothèque ba ubbi téere yi soog lay tontu qalbi yaa lahu ci sama xol la sama xam-xam nekk laa bët bi sunduqi su ma nekkee ci marché bi xam-xam bi nekk ak man ci marché bi su ma nekkee ci néeg bi xam-xam bi nekk ak man ci néeg bi su ma dee jaar ci kaw yoon it ku dajeeg man loo ma laaj rek ma wax la kon ndax xam-xam la boo xam ne bi maanaam dafa am ku yore benn plage Chevrolet boo xam ne immatriculation bi Touba lañ ci bind ñuy jënd dañ koy ñaan mu gën njëlbéen ci waxtu ndawam ci saaxir bu doon nit ku calme ku takk ku ne dégg koo xam ne dara yëngalu ko dafa teey ne xelew fer ne ngacc ni ko wala fii mag ñi daan waxe di tubaab bi wax ko pondéré circonspect moom la woon mu doon koo xam ne dafa daal di ràññiku bu bir ñëpp ndax yar bi nga xam ne moo nekkoon ci moom ak teggin yu mat yi xel mu mat mi nga xam ne waxtu woo waxee su la tontoo rek yow ci sa bopp nga dal di daanu bu yàgg dégg gi nga xam ne moom la amoon ci téere yi ñu daan jàngale nga xam ne ñii daan jàngale daawuñu ca àgg nga xam ne moom ni mu gisee seen dégg googu superficiel sax lu nekk ci kaw la waaye la ca biir la ca gën a mën a jariñ na mu koy dégg ak na mu koy dugalee ci bopp nit tax na bi Maam Mor Anta Sali amee ngant ba faddu ab diir ñàkk a jàngale moom daf ko daan dimbali di tëralal yenn alluwa yi bi nga xamee ne loolu am na mu jël ñëpp bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali wér na ba ñëw bëgg a tàmbali waat taalibe yi li leen gënaloon moo di ñu bàyyi leen ak Cheikh Amadou Bamba mu di leen jàngal ndax jàngale ma gënoon ne leer ak li Maam Mor Anta Sali def jég demoon daye ci xam-xam lépp jéewul loolu amoon mu di nit ko nga xam ne jàmm ju bare lañ ko xam ak yéen ñëpp jàmm waaye nag ni ñu waxee woon rek ne ku soppoon beru la di wéet ndax nit kii tabax adduna ak kii tabax àllaaxira ku ci nekk nit ko xam ngeen yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan dem ca Gaaru Xiraa bu tuuti yóbbal nga xam loolu mooy cosaanal xalwa nekk foofa di méditer maanaam di xalaat boromam di xalaat ni bindee fi fa mu leen jëmee ëllëg jaar-jaar yi ñuy jaar ni nit ñi manqué lu leen tax a manqué seytaane ak fi mu leen di jaar ba keroog bi ko Jibril di feeñu xam ngeen nit moom ak muy wali muy yonent ku mu ci mën a doon aajano maanaam li ñuy wax préparé ndax sallallahu alayhi wa sallam wéet googu mu daan wéet yëpp di méditer di woor di toog ay weer ci xunt bi teewul bi ko bi Seydina Jibril ñëwee war koo feeñu war koo xamal ne yonent nga war koo jox yonent bi nga xam ne moom la war a doxal daf koo jàpp njett ko xoj ko nekk ko ba mu sonn coono koo xam ne doomu aadama gi ci moom ak yëgu adduna gi ci moom li muy woyof dañ na ba jeexal te ñetti yoon li njëkk na ko xoj bàyyi ko ni ko iqra mu ne ma ana bi qaari'in booba taxagul mu mën a lumière bépp dugg ba mu mën a xam li muy jàng li mu koy jàngaloo ba ca ñetteelu yoon wala soog a sotti jigéen noonu nga xam ne itam sëriñ bi ni ñu misaale ne ba muy gone daf daan topp àll bi di dox di waaxu ba mu yàgg mu jékki-jékki njuuy rek ne tafet mel ne ku seen loor ak jubluwaat neneen bi ñu ko dee laaj mu ne ndaxam day def man bu ma dee dox rek dégg baat yi may woo te du ma xam fu mu féet daf may féete wet gi bu ma demee ba mu yàgg mu féete ma wet gi bu mu yàgg mu féete ma ci sama gannaaw mu wal ba di ko def xam ngeen ne ñu ahlu tasawuf di wax haadisul wala haani dafa am ci yennati wàllu yu mag yi ñoo xam daf leen di dikkal Cheikh Ahmadul Badawi moom itam radiyallahu anhu waxtu wi ñu ko dikkalee daf daan yéeg bu yéegee ba ci terrasse nga xam ne dara du dox digganteem asamaan mu teel nang jàkkaarloog asamaan si benn tomb rek ci asamaan si du xef du wàcc ba am weer nit ñi di indi seen i doom di ko dékk mu di leen taf leen di leen ñaanal ba mujj peru bët bu ñuul bi dafa mujj xonq cooy yi mel ne xalu safara di tàkk Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon ci bi muy jàng nit ku appliqué koo xam ne ni ma waxee woon ne amul caaxaan amul dara luy dox digganteem ak li mu jëm directement ci biir bi nga xam ne moom la visé rek bi muy jàng itam amul waxtaan amul geesu dara bu adduna bi doon toj du geesu du jóg du ko seet ñi nga xam ne xale yi nga xam ne ay moromam la moom la ñu daan def seen melo yi di bari coow di waxtaan di xuloo di daw di dem ak dikk di tëb yoonam mos cee nekk fi mu ne dégg la naan dégg mel nit koo xam ne chargé nañ ko ba mu fees mu ngi xalaat lu rëy loo xam ne lii lu war a ñëw lay doon te moom mooy ki nga xam ne moom la suñu borom fab teg ko ci kanamu loolu la mu war a jànkuwanteeg loolu wala si mbindee fii. noonu mu amee itte ju dëgër jooju ak njàmbaaram boobu attan na sonn nga xam ne attan na dana tegooy coono yi adduna yépp ngir am xam-xam bi muy sàkku ndax fa la toll booba loolu may ne ko. amul kenn kuñ ko mënoon a dendaleel ci ñi nga xam ne ñooy ay natt ngoom ci zahir ci wet ak fi mu toll ci njàng
loolu moo taxoon kon amatul woon morom léegi rëyaay gi mu rëy ak ni mu nekkee nit koo xam ne kii ku wal ñëpp wala war a walbati ku ne ko jàkk la dal nay fés naari gànnaar yi nga xam ne ay tukkikat lañu ay demkat ci giskat lañu nekk li ci gànnaar mbirum xale boobu waa Kajoor waa Bawal waa Saalum ñëpp di dégg doomu Mor Anta Sali ji ñu naan xamuñu lu mu doon waaye doomu aadama bi day kéemaan la ngeen baax na gannaaw damay lire ci français di teg ci wolof mbir mi nu mu war a kilee léegi noonu bi nga xam ne nag àggal na njàngam xam ngeen ahlu tasawuf dañoo boole li ñuy wax as-siyaaxa mooy errance wëndeelu wër adduna bi ci seeni ponk mu jóg nag di wër adduna bi di siyaare wàllu yi di waxanteeg ñoom di laaj seen tur yàlla nañ koy sikkare borom xam-xam yi xam ngeen ne xam-xam dafa bari bokkul roq-roqaan yépp mu dugg ci ba dem gànnaar raafale réew mi ku fi nekk mu waxtaan ak ñoom discuter ak ñoom seet la ñu amee jël lam ca soxla lam ca gëm ne lii mën na koo jariñ mu jël ko ba dellu si ñeenti at ngoog yoo xam ne wëndeelu rek la ko doon def diggante boobu wérdi yi mu jël tur yàlla yi ñu ko jox ci ñi mu jàppoon ne ay nit ñu àgg ci yàlla lañ ñoo xam ne mën nañoo jox nit lu ko àggale ci yàlla ni mu gëmee woon loolu ba nekk ca di nit koo xam ne matal na charti cheikh tarbiya yëpp mu des charti cheikhu tarqiya amagul woon nag ngërëmal yàlla liggéey la gulul yàlla liggéey bu waral mu di ko añal loo xam ne bu ëllëgee mbindeef yëpp xaj ci loolu tax ñu ne dafa misaaloon ne bu ma demul woon ci géej gi danaa alako alake mu misaale ko ne réew moo xam ne xiif daf caa am metti kenn amul benn pepp dugub ñu gis waa joo xam ne dafa defar xaw ma xam ngeen sàq xamal la déet defar ay sàqam ba mu rafet ku ko seen defe ne fees na ak dugub te benn pepp nekku ci loolu moo taxoon mu ñaan boromam pour géej gi xam ngeen ne nit juddu am ay istidaat maanaam amee disposition yi nga xam ne moo koy tax a àgg ci yàlla yépp ba dara manqué wul bokkul ak mu liggéey nag ba am ngërëmal yàlla àgg ci boromam foo xam ne ñaari rakkaam rek yool ba day toll ni bindee fi yàlla bind yépp bu ñu tàmbali bu ñu ci génnee yonent yi ak saaba yi ba ñu tàmbali woon di jaamu yàlla ba yàlla bindee adduna ba keroog ñuy ëpp bufta bi ñaari rakkaam yooyu ko ëpp doole xam ngeen ne borom ñaari rakka yooyu moo sañ a wax ne waalaaniyal abraaru fi uxraaya wan qaadali bi iltihaaqiraaya nee na ñu baax ñëpp ci man la ñu topp yowmal xiyaam wan qaadali bi la waaye sama benn ga ma suñu borom di berndeel amul dayo amul limite loolu bu ko mënul dégg dana di wax di tudd ay waliyu ak i nit ñu baax jubluwuma ci lu dul pour xam naa ne fii moom ay murid rekk fi ne lu ñu wax daañu ko gëm waaye ñeneen ñi koy dégg pour ñu xam ne lu mën a am la ma jël beneen waliyu misaale ko ndax waliyu yëpp dañoo nekk ci biiram ndax xutbul xaws moom dañu wax ne fa la wilaaya yam xutbul xaws ñu ne fi la wilaaya yam ci aarifoon yi du ñëpp am na si ñoo xam ne nee ñu maqam xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll si jëmm xol bopp ko féete kaw ñu ne nag al afraadu min al bashari ñooñu ñi nga xam ne àgg nañ ci maqamam yonent waaye kenn yónniwu leen ci mbindeef yi ndax dañoo ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon képp koo xam ne yaa ngi bokk ci afraadul alami lépp maqam yëpp ngay boole kon maqam wali yi bu ñu wax dañu xam ne mu ngi ci sa biir Cheikh Abou Yazid al-Bistami benn cheikh wala yu xaqan mas na koo yónnee sa jaara ci taalibeem muy dem mu yóbbante ko ne ko boo demee waxal ma ko ne ko buy julli guddi sa jaara bi ma ko jox na ko jullee ndax ma am ci tuyaa koy jullee bi nga ko joxee mu ne ko la xanaa xamul ne man waxtu bu may tëdd maa ngi ngege moo jaamu waa asamaan sépp ak waa suuf sépp Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon soldaaru suñu borom tabaraka wa taala soldaaru yàlla xam ngeen ne soldat militaire de moom engagement fi la mën a yem moomatoo sa dara sa lépp ci yàlla koo xam ne du tàyyi mukk du sonn yëgul daanaka mel ne ku yëgul xiif doo yëg mar doo yëg coono doo yëg dara ndax lépp lu ñëw rek jàpp na ne suñu borom daf koo jëlee spécialement pour moom ngir nattu ko wala ngir yëkkati maqamam ba tax na lu ko waroon naqari daf koy neex lu ko waroon metti daf koy sedd kon musul noppalu daw noppalu nit du ko gis muy nelaw wala boog ci yenn ci jamono la ko daan def ci yu néew te am na lu tax wan mën nekk ci biir conférence bi ñu àgg ci am na ko doon laaj ndax da nga nelaw
mu ne ko xam naa du ñàkk de waaye duñ ko xaar fenn de daal du ne naa tëdd nelaw da nelaw fekk ma duñ ko def lu mu daan def nekk ci liggéey bi di liggéey ba sonn bu sonnee du bàyyi xam ngeen ne doomu aadama moom faaw mu xam ngeen ne nitu yàlla yi am na ñaari forme adamique forme bi nga xam ne mooy seen doomu aadama gi nga xam ne bu ñu jàppoon ab yonent dugal ko ci néeg tëj ko joxuñu ko lekk joxuñu ko naan bu amee semaine faatu lu tax war ñu mën a toog weer du lekk yonent dafa indiwaale léppam wala yi dafa entraîné ba entraînement mën na weesu fii yonent bi mën a yem moo tax am na ci suuf yi ñoo xam ne dañuy toog weer lekk benn doomu ñebe ñu lekk ci weer da ngeen dégg ñu naan si Abdul Qadir Jilani am na at di naan te du lekk am na at di lekk te du naan am na at lekkul naanul waaye daal di sonn daal di yëg li nit ñi yëg boo leen jamee paaka ñu yëg ko mu nàcc nekk góom ñu di ko faj ba muy wér da nga leen di wax dara ñu fàtte ko dañuy dem ba mar yi mën na leen a rey mar mën na leen ndax nee ñu ahlu tasawuf nee ñu bari na gars yi yàlla yu jaar ci kaw géej gi te am na ñu leen gën mar rey leen xam nga ni kii jaar ci kaw géej gi su ko neexee fu ndox nekk mën na tàllal loxoom fab ndox ma naan ca ba màndi waaye ki ko gën te mar rek rey ko loolu moo tax seen mbir lëj yooyu yëpp xëy na on aura l'occasion peut-être d'en parler je sais pas loolu moo tax mbii wàll yu doy waar di lu kéemaane su sëñ bi daan dem ba fa dooleem yem ba ci limitu doomu aadama gi mu daanu ci suuf nelaw diir bu gàtt mu daal di jóg beesaat tàkk mel ni mësul sonn noonu la daan noppaloo waaye daawul toog noppalu dafa daan dem ba nga xam ne limitu kàttanu doomu aadama fii la yem mu daanu ci suuf sonn daana fàddu sax léeg-léeg mel ni ku fi jógee dëkkatu fa xam ngeen ne nit ku yàlla defal jooju boobu volonté maanaam jooju itte ak boobu njàmbaar ñooñu nit rek ñoo mën a yëkkati montagne yi teg fa ne mu ngi engagé ci yoonu tasawuf fekk mu xam ko xam ngeen ni mu waxee ne bokk na ci charte engagement ci yoonu tasawuf nga géeju ci xam-xamu sharia géeju ci xam-xamu xaqiqa soog a dugg nag ci entraînement yooyu le ci kanam nga def ko ci condition ci giddu sëriñ boo xam ne dafa jaar ba xam ko من التبحر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات إذ ارتياض مع الإرشاد قبلهما من جالبات غرور مع شقوات نلوك سيدي وحي نيغا ديغي الإمام الغزالي رضي الله تعالى عنه دي wax ne bu mu jàngee ba noppi te am ay sikki sàkka sikkoon na lu dul yàlla ak ko yonent waxul ne yonent sàngam nangu wax leere ko ndax diw ak diw ñoo yonent wala waaye xam na ne yàlla am na yonent yu xam na ne àllaaxira dana am lu dul ñett yi rek sikki sàkka war na ci bi mu demee ba nga xam ne loolu dem na ba sikk si dugg ko ba mu jaaxle ba tawat ba wératul ba docteur yi seet ko ne kii kenn mënu koo faj ndax misère bi ci boppam dafa yàqu mooy jamono yi nga xamee ne bi nga xamee ne amee na cheram ci al madrasa nizamiya ci université boobu di jàngale ba nga xam ne adduna bépp dañu naan ñetti téeméeri borom xam-xam ay émi yoo xam ne dañ ca dayo ba dañ daan ñëw jàngale bi nga xamee ne nag tàmbalee di gannaaw réer na ba xamul fu dëgg nekk mu ne gannaaw man juddu naa ci nekk bàyyi yoo xam ne ci l'islam ci réewu l'islam julli rek laay mën a doon loolu nasaraan yi ñoom it loolu rek leen tax a nekk nasaraan doomu yahudi yi loolu leen tax kon ana ban avantage la am ci seen kaw lana ma war ne maa nekk ci dëgg ñoom nekkuñu ci dëgg mooy sikki sàkka si di dem ba àgg ci ne est-ce que moom ndax amul beneen adduna bu bokkul ak adduna bii mu seet ne ankay man ndax daa am na jamono yu ma doon nelaw damay nelaw ma gént dem ci réew mu rafet ñu liggéey ko liggéey bu rafet taax yu gudd mbedd yu jub am ay tool ay jardin yu rafet mënoon naa waat ci bi ma nekkee ci gént gi ne lii dëgg la waaye bi ma yeewoo da nga xam ne loolu yëpp dara du ci dëgg ndax aalam bi mu nekk muy adduna bi amul beneen aalam bu ko gën a dëgg ba nga xam ne bu ñu fa demoon ni gént gi ni ko aalamu yeewu bii ni mu fenloo aalamu nelaw bi ndax aalam boobu xëy na noonu lay fenloo aalamu suñu adduna bi nu nekk kon am na war na am beneen adduna ndax yàlla mi sàkk aalam boobu ay aalam yu bari la war a am mu jaaxle ay weer xamul lan mooy aalam boobu bi mu dee gëstu ba gis ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na de annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw waxtu wu ñu yeewoo la ñuy dee kon dëgg réalité yi bu ñu dee lañ koy gis ndax fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadiidun la alquran wax te yonente bi sallallahu moo waxoon annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu mu ne kon am na beneen aalam naa seet nag ci mboolem kuréel yi nit ñiy woote gëm yàlla nekk ci ay diine ba xam ñan ñoo ci nekk ci dëgg wala ñan ñoo ci reflété aalam boobu mu gis ne ahlu tasawuf rek ñoom ñoo naan
nit ñaari unsur la ñaari élément la yaram ak esprit ñoom ñaar ñu antagoniste lañu koo ci gën a dimbali ka ca des gën a lot ñu xam ne kon nit dafa am principe boo xam ne moo di ruu dafa mel ne seetu waxtu boo xam ne rompre nga attache terrestre yi moom mënul la rompre feeg nit kaa ngi dund waaye dana affaiblir ci boo dee nelaw nag ba seetu bi nga xam ne mooy sa leeru ruu mu jàkkaarloog seetu bi nga xam ne mooy lawh mahfuz suwaree maanaam image ca nekk reflété ci nit ki kooku principe boobu la ahlu tasawuf di topp ba nga xam ne même bu ñu nelawul àgg nañ ci riyaadatu nafsi maanaam ci entraînement boo xam ne seen attache yi day feebal ba nga xam ne li ñuy yëg ci adduna dootul am solo bëggatuñu dara amul benn sikk xol boo xam ne des na ci seen xol bu ñu weetee tudd yàlla dañuy dugg ci àllu malako jàkkaarloog ruux yi yonante jàkkaarloog malaayika yi gis lawhul mahfuz seen àjjana ak safara yëpp mu ne nag ñii ñooy nekk dëgg kon tabaxaru fi ilmi shariat ma ilmi al-haqiqati mu ne ba ma demee ba nga xam ne lépp lu ñu mën a xam ci yër ci tasawuf xam naa ko mu des rek ma daal di xam ne nag ñoom arbaabu ahwaalin lañu laa ashaabu aqwaalin ma xam ne ñii du ñu nit wax nit seen mbir mi dañ koy mos dañ koy dund dañ koy waaye du lu ñuy jàng rek ci téere yem ci mu des nag léegi pour mu war a dugg ci lépp pour firi bayit woowu si Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñaari bayit yi muy wax ne minha tabaxru fi ilmi sharati ma ilmi al-haqq mu tax gaay waaye nu gàttal xamuñ jamono bi daal bi mu dem noonu kon mu daal di keneen kon wax boo xam ne sëñ bi beesaat na delluwaat ci activité bi ñëw rek nga xam ne ci forme jaamu yàlla yi gën a kawe ci la consacré boppam lu seet ana yan jaamu yàlla ndax nit ku nekk ak sa gustation maanaam sa zawq ak sa expérience bopp sëriñ bi ban jaamu yàlla moo gën a efficace ci moom ci gis-gisam xanaa tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax sopp gi mu ko sopp ba nga xam ne waxtu boo xam ne téye na xalima nga xam ne day bind rasulullah sallallahu alayhi wasallam lay wax lay tagg xolam li ahlu tasawuf ay degré xol ci teewlu ak ci yëg màggaayu yàlla gi yëg gi nga koy yëg intensité boobu ay degré la fu ñu li ñuy wax al ufuqul mubiinu ak al ufuqul laala seen diggante maqaamaat yu dul jeex ngi fi Sëñ Tuubaa day toll ci maqaama boo xam ne waxtu wuy bind lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la cay toll kooku yàlla defal na ko moo tax ñu tànn ko muy asna xadim mu ni nag sëñ bi nag moo nekk sujet conversation ci réew mi yëpp foo dem fekk nga ñu waxtaane ko bay bàyyi wala nga fekk leen ci ñu ko waxtaane ndax ku mësul a ñëw moo ñëw indi lu kenn mësul a indi ànd ak meloo xam ne miinuñu ko woon xamuñu ko woon waxtu muy wax ak li bépp koy déglu ñëpp koy déglu xol yi yéeg cër yi di lox mu jeexital ci xol yi ak ci xel yi jeexital boo xam ne nit ki dana fi jógee diir bu yàgg du mën a yëg leneen du gis leneen du bëgg leneen du sopp leneen kon noonu nga xam ne kon suñu borom defoon na muy jox doomu aadama yi wóolute koo xam ni mu waxee ne wala li adillatu tasxiixi wala yi ñooy tegtalu wérub diine ji ndax képp koo xam ne gisoon nga Cheikh Ahmad Bamba wala kenn ku mel ni moom ci xutbul aqtaab yi yow kuy sikki sàkk ci lislaam yow am nga tegtal bu wér ci ne lii rek moo wér mooy walaw li adillatu tasxiixi yi tëj wa diine saxiix loolu noonu la dañ ne loolu chrétiens yi wax nañ ko bu yàgg ak juif yi mais yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne jàngul fa muy xamee sax jiitu na loxo mahfuz léeg-léeg xam-xam dana ko dikkal jóge ci ummul kitaab bi jaar directement ci xolam dara du di da jaar ci diggante du alxaqiqatul muhammad alxaqiqatul ahmadiya ak alxaqiqatul muhammadiya rek dana xam loo xam ne nekkul ci lawh mahfuz nga xam ne directement bu jóge ci ummul kitaab ci moom lay ñëw mu ne inna allaha tabaraka wa taala xalaqa adama ala surati rahman beneen riwaaya bi ne xalaqa adama ala suratihi Yaxya ibnu Ma'in bu ko interprété nee na ala surati riwaaya bi ne xalaqa adama ala suratihi borom kon bindu doomu aadama ci meloom suñu borom lu lënt doomu aadama yi la lu laaj teqant la lu xóot la lu raglu la itam ndax wax ci dafay wax ci tawxiid te wax ci tawxiid ni ko sëñ Tuubaa waxe lu garaaw a garaaw la ndax ku xamul jëmmi suñu borom ci tabaaraka wa taala na mu mele ak na mu nekk mënuloo xam fa mu nekk ak na muy àndi nit ñi nga xam ne alxuraan inna allaha ma'ana maa yakunu min najwaa salaasatin illaa huwa rabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min daalika wala aksara illaa huwa ma'ahum aynama kaanu loolu nga xam ne kon fu nit ñi nekk ni ko suñu borom wax ci alxuraan suñu borom nga ànd ak ñoom ànd googu
ku xamul jëmmi suñu borom jënam demee bu loo xam ànd googu nan la ànd ak ñi wala maa yuy soowu ci interprété maa yooyu ya muy lu dugg ci tawxid loo xam ne xëy na li ñu ulama yi wax mën nañ koo tekki nuñ ko waxee ñoom waaye nag mbirum tawxid la moo xam ne xóotaay ba ëpp na loolu xuus ca sëñ bi daana ko tere si ngeen tontu loolu mu tontu woon ci waa ci diggante Wuld Fatan ak Ibnu Hanbal ci gànnaar bi nga xam ne seen coow li bari na te kii nett li wax Imaam al-Ghazali kii nett li wax Cheikh Ahmed Tidiane ba na mu leen tontoo ne leen aji bind xaraf yi muy moom ba mu sëppee xalima gi di bind yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaxu na ba dikk tiim ko ne ko diggante Ghazali ak Ahmed Tidiane ak Imam Sanusi amul wuute ñeneen ñi ci def ñoo wute ñoo déglu la ñu wax waaye kenn ku ci nekk da ngaa wàcce amatu naasi place ba ñu war a wàcc nga ña nga war a waxal rek ca la moo conditionné say wax ak ñoom. adduna bi bu ñu seetee suuf si lu ne hôpital la malaat yi faral nañu koy wax seen yaram feebarul waaye seen xol ñoo feebar ndax nit biñ ko bindee ala suurati rahmaan ngir mu nekk xalifatullahi fil ard nga tëb yu bari yi boobu ñu dem ci biir sëñ bi rek doomu aadama bi ñu ko xamee ne dañ ko tarkib mu composé diggante yaram ak li ñuy wax roox waxuma an nafsu naataqa moom a tax di wax waxuma maanaam l'âme animal maanaam l'esprit maanaam an nafsu naataqa maanaam ar roox al roox xaqiqi waxuma ar-ruh an-nafsani doomu aadama kon dikk di lu délicat maanaam lu doy waar lu bari faj kenn ku ci nekk faj ba retraité dem ba seen lim jeex ñu ne wàcc nañ fi patrimoine boo xam ne mën nay faj nit ñi ba addinay tukki patrimoine boobu ahlu tasawuf ñoo ko téye ak seen loxo waaye kenn xamu leen nit ñi umpale nañ leen sobantal nañ leen doyalit nañ leen xeex nañ leen mu ne doomu aadama de ñaari parti yi mu amee lii ak malaaka la lii ak seytaane la lii dundat maanaam animaux yi la animaux ngeen ne li ñu waxee ne biir deru aadama jaani ñangoor a ngi ci seytaane a ngi ci gaynde ñeloor a ngi ci malaakaa ngi ci kon doomu aadama melo yooyu yëpp am na ko wa min daabbatin fil ardi wala taa'irin yatiiru bi janaahihi illaa umamun amsaalukum am na doomu aadama yoo xam ne yoo lañu dañuy lore lakkal nit ñi fitnaal te seen melowaan boobu du dañ doomu aadama yi nga xam ne melo wul mi lañu dégg nga lu ñu jekk sàcc ko te seen bopp rek la ñuy nekkal fu ñu nekk am doomu aadama yoo xam ne gaynde lañu wala jaani ñangoor am doomu aadama yoo xam ne nag ñu baax lañu kon doomu aadama bi war na wéral jàngoro yooyu yëpp ci boppam loolu mooy yoonu tasawuf bu ñu ko misaalee yoon woo xam ne nit ki dafay tukki ba àgg ca dëkk ba mu jëm mooy àjjana bu ñu bëgg a jóge fii dox ba àjjana ngeen jàngee xoqa moom mat na sëriñ ko jàng rek te topp ko jëfe ko dara du la dese boo ci boolee salaatu ala nabi da nga àgg ndax sëriñ bi ci boppam bind na ne imam Sanusi bind na ne salaatu ala nabi rek la nit mën a jàpp ba àgg ci yàlla te doo am sëriñ mu ni ndax daf lay xëcc ba nga jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam xoqal bukaaw itam yoon yi mu lay tracé boo ci jaaree dara du des ci ngëneeli yoon yi loo xam ne amuloo ko waaye mënul ñàkk kon nit ki am guide spirituel ñu ni tasawuf day moom itam liy dal xam-xam yépp dal na ko dañu ne xam-xam yi yii dañoo ñor xam yii ñor te xamuñu yii xam te jotaguñu ñor ñu ne tasawuf dafa ñor waaye xam na ñor ak xam nan la demee ñu ne xam-xam bi ñor te xamul mooy xam-xamu hadis maanaam topp nañu nañ koy sellale nañuy dindee li ci bokkul ak li wóoradi waaye liggéey biñ ci liggéey àgg na foo xam ne mën na jëriñ ñëpp ba dara manqué tul waaye àgguñu ci foo xam ne dootu jëriñ dara li nga xam ne nañu leen àggee ci xam-xamu naxwu di ko topp ba li ci amoon njëriñ mu jeex ñu topp di ko topp rek ngir topp bànneex ak passion ba indi ci yoo xam ne amul njëriñ te day sonal nit ki ci di ko jàng naka noonu alxuraan ñi ko fi mag ñi daan jànge di indi ay wàññi ay boole mu di ñuy laawaan di kii rek yooyu di gaafuraan xam nga yooyu mooy xam-xam bu ñor ba xëm ba yàqu am xam-xam yoo xam ne ñor na te xamuñu xam-xam yu xam te ñorul xam-xam bu ñorul te xam xam-xamu arab masalan
dana ñu ne xam-xamu tasawuf nag ñor na ba xam lu tax ñu ne dafa cee am yu bari yu ci dugal yoo xam ne bokku ci ndax évidemment bu ñu seetee maanaam mystique mboolem diine ju ne am na côté mystique maanaam partie bi nga ci xam ne dafa concerné directement suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne ak yëg lay doon ci nit ki yëg bu muy yëg nga xam ne du ko mën a misaal ci kii du ko mën a sotti ni mu ko yëgee moom du ko mën a waxit ba mu xam ko ñun nag loolu nag dañ cee dugg ba am ci ñoo xam ne dañoo xaabaabal am ñenn ñoo ci xam ne dañ cee yokk yeneen yu ci bokkul ñu ne kon nag xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy indi li am njëriñ rek te yokku ci lu ci bokkul topp ñu koy ba mu àgg foo xam ne amatul njëriñ mooy li ñu tuddee soufisme sunnit maanaam tasawuf bu sunna ñu ne nag kon tasawufu sunna moom nan lay mel ak fu mu jógee ak lu mu wuuteeg yeneen tasawuf yi xam ngeen tasawuf li mu doon tasawuf moo di doomu aadama bi li nekk ci moom tey bokk ak malaayika yi di leeru yàlla ànd ak roox gi yëg gi mu yëg adduna di ko dund daf ko koy lëndëmalal ba du ko yëg dañ ko war a yëge ñu gën a tëralal nag maanaam ay xeeti entraînement yoo xam ne da nga koy def ba li nga xam ne mooy lëndëmal sa bëtu xol dañ na ngay jàndoo kéemaani yàlla yi di xam di dem bay mën a def ak dindi ndax leeru yàlla dugg na la ak yërmande yàlla ak kàttanu suñu borom tabaraka wa taala kon nit ki loolu nga xam ne ñàkk boobu mu war a ñàggi ba war a àgg foofu et bu fekkente ne dafa jaar ci sunna muy tawxid muy tasawuf boo xam ne tasawufu sunna la xam nga tasawuf lu jiitu l'imam al-Ghazali fuqaha yi moom dañ ko dindi woon sànni ne bokkul ci l'islam c'est Ghazali qui a donné le droit de citer au soufisme moom moo tax ñu nangu tasawuf ba xam ne dëgg-dëgg ci l'islam la jógee principe am yëpp bu ngeen seetee masal jiran maa ko am na tasawuf fardu ayni danga Ghazali bi arkaanu na'rif minha sab'a sultan wa ju'an wa ijtinabal bid'a wa tawbatan wa sahran wa uzla summa istiqamatan fa limal husla wa zada saykhuna ya dal sabina taqwa ilahi wa hada batina da nga gis moom juróom-ñaari principe yooyu yëpp benn bu ci nekk génn na ci alxuraan génn ci sunna ñu ne nag tasawuf sunna nag mooy tasawuf boobu ñu ne nag lan mooy mandarga yi nga xam ne mënu ko xamal ñu ne nit ki day takk ba waaye dem ci alxuraan ak hadis parce que tasawuf lu ci ñëw rek ci alxuraan la génne ak hadis xam ngeen ne alxuraan moom lu xóot la lu naqaree xam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn xaraf ci arafi alxuraan yi lu dul am na biir am bitti biir boobu am na ci biir ba muy juróom-ñaari biir nga xam ne kon alxuraan ngir dégg ko lu xóot la lu doy waar la mais tasawuf ci lañ ko jëlee l'attachement au livre saint et à la tradition prophétique l'abandon des passions tradition waaw mën nga kii après ma reposé ko ma reprendre parce que xam nga lii dañ xaw a wuute lu tasawuf kenn mënu leen a ndax amul dara lu ñu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jaare woon ci adduna ndax tasawuf daf cee nekk ni nga xam ne grammaire arabe yu njëkk yi grammaire dañ ko sos arabe yu njëkk ñi xamuñu woon luy grammaire imrul xays boo ko laajee luy fi'al luy fa'il luy wasaf luy sifatul musabba sifatul mushabba loo ko ci laaj du ko xam waaye nag maanaam nature la ndax langam la noonu la koy làkke te du yàq yow nga xam ne nag langue bi du sa langue ñu tëral nomenclature maanaam tëral terminologie ak ay sàkkal ay tur yoo xam ne ñoo ko sos pour nga di si jaaree ngir nga mën a xam noonu la tasawuf demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawwif la woon saxaaba yëpp mutasawwif la ñu woon waaye nag biñ ko bëggee jàngal koo xam ne fekkul woon jamonoy saxaaba yi bokkul woon te ñoom du woon arab faw ñu sos ay tur lenn lu nekk ñu wutal ko tur tuddee ko nii di la ko xamal na nga koy defee fi muy jaar lu ci nekk la koy waral tur yooyu nag mooy li bees mënul ñàkk ndax ñu xam ko loolu bu ko defee ñi xamul nag lan mooy cosaanal tasawuf ñu daal di ne tasawuf dafa sosu waaye tasawuf sosuwul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawwif la woon ndax amul benn ci principe tasawuf yi boo xam ne du yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan jëfe sahaaba yi di ko jëfe ñu xam ne ko le régime de facilité des interprétations tendancieuses illégitimes tasawuf bokk na ci bul topp yu yomb yi sharia am maye na nangam ci ko lot yooyu ñu doyee di ñi amul kàttan ñi seen ngëm ñu wóorul ñoom lañ ko may waaye yow nga xam da ngay bëgg a dem ci yàlla moom bul topp yooyu mukk nañ ko bàyyi loolu bokk na ci charte tasawuf junni di dafa ne nun day tasawuf yàlla xamal nañu ko waaye diggiwuñ ko ci ne meeñu diw nee na diw nee na diw nee na ci mu nu yàlla joxe tasawuf moo di wéer mettit muñ ko ngir yàlla xam ne yàlla la ko teg muñ xiif muñ mar fab sa xol aj ko ci malakoot xam ne mbindeef yi muñal nga leen ñëpp tooñ muy nga dañoo wax ne ñetti dee bala ngay àgg ci yàlla da nga ko dee gu ñuul dee gu vert dee gu weex ni ki dee goo xam ne
xiif ak mar ak métit da nga koy muñ ba nga xam ne tàmm nga ko ba mën cee muñ loo xam ne kenn nit mënu la muñ genn wàllaat ga muñ doyadi nit ñi doyadi la teg la foo xam ne du amul solo di la mépriser maanaam di la doyadi daal di la xeeb yëpp nga muñ ko muñ itam ñu di la teg ñaawteef yoo xam ne nekkul ci yow nga xam ko xam ne yàlla xam ne ne ñaawteef yi nekkul ci yow nga muñ ko ndax suñu borom daf lay xiital di la méttital di la xiit ba nga xam ne xel wuute nga ak waa adduna yi mu soog lay boole si ñi mu tànn nga foo xam ne béréb bu sell nit ñaa ngi sañse nit ñaa ngi kii nga sol ay sagar wala ñu woyof mën cee dem te doo ko tekki bi dara nga mën xiif am nga gàddu sa saaku mburu ku la saaga ndey taal tëgg la pes nga fab mburu jox ko wala xaalis jox ko wala nga ñaanal ko yàlla yu mel noonu boo seetee dafay fu mu noonu bu Cheikh Abdoulaye Charani net ki solo ne ci dee yooyu lu bari tax nit ki day dee ba dootu yëg nangam mooy dee yooyu xam ne ñoom la ñuy misaale noonu nit ki balay àgg ci yàlla faaw mu àgg foofu nit ki kenn da nga la mën a talaata te du tax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bi ñu demee bi ñu ko sànnee xeer ba damm bëñ bi ci Uhud gas kamb bu xóot muur ko ay cari garab mu daanu ci ba Seydina Ali ak Seydina Zubayr ñoo ko doon xëcc ci yëkkati deret ji sottiku bëñ bi dama mbaxane weñ mi mu soloon dugg ci jëbi ba sori nga xam ne pour dindi ko ki ko njëkkoon dindi bët bi dafa cee des moom itam ñu ne ko rëbbal ñi yàlla alag leen mu mer ba ko gis xam ne mer na mu ne suñu borom yebalu ma yónni ma ngir rëbbe daf may yebal ngir ma nekk yërmande jaam ñi innama ana rahmatun muhdatun daal ne suñu borom muñal leen jéggal leen dañoo xamul rek ahlu tasawuf dañuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jéego boobu lu mel noonu moo waral Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala di wax naan lakin axutu an jami'i naasi xaw da ngay jéggal bindeef yépp li ñu la def lépp ak li ñu la tooñ mooy dee bu wert googu le munul ñàkk wala doo àgg ci yàlla mukk insha allah bokk na ci tasawuf ñi nga xam ne kon noonu la Seydina Junayd radiyallahu anhu wax ne ci loolu lañu jëlee ci muñ boobu ak tasawuf boobu ak wéet wacc ci nit ñi def suñu xel ak suñu xol yépp ci yàlla di jaamu rek ba ak ci la ñu jëlee tasawuf xam ngeen ne suñu borom ay mbiram lu kéemaane la benn wàll yi dafa doon dox di dem ba fekk benn wàll yi bu toog ci ronu garab mu gis ci basiraam ne kii war na dund juróom fukki at war na ko dundaat te am na maqaam mu mu yóotu moo xam ne juróom fukki at yi dana ko fi amaat soog cee àgg te suñu borom dogal na ne dana àgg ci maqaam boobu mu dem fa mu jëmoon bi mu wàññi ko dikk fekk wala yi boobu gaynde rey ko ba di ko lekk mu nekk ci moom problème bu doy waar mu dem këram mënul nelaw mënul xam waa man gis naa ko ba leer na ma juróom fukki at war na ko dundaat juróom fukki at yi ci la war a joti maqaam sàngam te leer na ne dana jot maqaam ni ma dellu si gaynde gi rey ko ba di ko lekk loolu moom mënul am li ma ci daal moom ci sama bët yi moom mënul am waaye li ma ci sama xol moom yaakaar naa ne mënul randu li nga xam ne jaaxle na ba jaaxle suñu borom xamal ko ci ilham ne ko wala yi boobu juróom fukki at yooyu boobu ngir wàcce àgg dana ci sommi cooro bu bari sama yërmande nag moo ko jot nga xam ne mënu la jot maqaam moomu ci lu dul juróom fukki at yooyu lu dul gaynde gi fàtte ko lekk ko rek bu ko fàttee lekk ko nag dana jot maqaam moomu te du sonn juróom gën a dikk fi man coonoom dañ xiifam dañ ba juróom fukki at yooyu di ko wéyee xiif ak mar ak sonn ak rafle ak jaaxle ak muñ toroxte ak métit ak tiitaange ak njaqare ak xel mu daladi yooyu yëpp ma fegal ko waaye nag ci kaw gaynde gi rey ko lekk ko waaw mu bàyyi la ñu tasawuf li nga xam ne mooy seen gis-gisu àdduna ak yoonu yàlla seen coono li nga xam ne mooy seen itte di lenn muy jëm ci yàlla loolu nag gannaaw seen métier ci lañu dëkk guddeeg bëccëg di dem ak a dikk suñu borom di leen ci ubbil ay bunt njariñ ay bunti xam-xam ñu di ci àgg ci foo xam ne dañu koy nettali ku ko xam du ko mën a gëm xam ngeen ne buñ ne lii kaani la wala suukar ki ko mos ba xam li mu saf mënul wax rek keneen ba mu xam li mu safe la mun a saf-saf ga demee da nga koy mos rek xam ni mu demee waaye kenn mënu la ko wax ba mu dugg sa bopp lu bari ci xaali lu tasawuf yi noonu lay demee daf lay wóor ne yow ni mu la wóor ne lii ngay lekk suukar si am na ci ak ni mu umpe nit ñi bu adduna bépp taxawoon ne la li nga nekk du dëgg lii ngay wax jaaduwul it doo am sikki sàkk yow ci ne lii rek moom mooy dëgg te li nga mos moom xam nga li mu doon luñ la wóore ne fukk gën a bari ñett ba nga xam ne adduna bépp buñ daje woon bëgg dugg ci sa bopp bi ne fukk gën a bari ñett buñ la newoon pour prouver la ko xeer wi dama koy soppi or wurus
yet bi dama koy soppi jaan def ko ci sa kanam it doo am sikki sàkk mukk ci ne bu ko gën a bari ñett lii des rek ci sa bopp moo di ne kii fan la jaar ba man loolu moo lay jaaxal waaye dal tànn nag xam ne bakkan ak seytaane suñu borom daf leen a booleeg doomu aadama ndax lenn lu baax yombul suñu borom li mu lépp lu ci daf koy jaay ndax ñi nga xam ne ca azal dafa nattoon ñu nekk yonent bu ñëwee ci àddina daañu daj loo xam ne mburu du ko daj ci taal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daj ci àdduna ko seete tax ñu bindee fii ci ñi ëpp ci ulama yooyu ni ñu ko waxee ak ni ñu ko gëmee da ngay defoon ne loolu mënoon na koo bañ a ndax suñu borom bu ko sooboon mu yónni malaaka wala mu jubal mbindeef yëpp rek te du di adama waaye yónni benn jëmm amul ndey amul baay amul alal amul nguur doon lu dara luy war a tax nit ñi mën ko topp muy wee coono ak njàmbaaram ak gëm yàlla ba adduna bépp walbatiku wacc fi loo xam ne ba ba saa di taxaw day gën a yokku coono bi mu daj ba àgg ci loolu moom ñi mu àndaloon du coono boo xam ne bii nit ku yaafus moo koy def loolu tegtal na ne yàlla lu mu la may am na lu mu la ca teg way nett lii ci murid daañu nett li ne sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu ñetti nit li ma daj ci ñoom maanaam ci xett leen ba suñu borom baal leen dugal leen àjjana jaam bu mu mën a matee fekk ma ba ko borom du ko ci sopp mu jëfe ko dana am na ci koo xam ne bi mu jullee fajar julli soo ba noppi walbatiku jëm ca kër ga la yëg ak jógem fii ci àdduna wax suñu borom ne ko nga jéggal mbindeef moomu ne ba sama borom baal ko ba xamal ne ma baal na ko nee na bi ma naan gëriñ di dem suñu borom la ku may arab la ku may français dafa ne ma sëng kat laf lay jar fa mbaaw nag maanaam loolu dalul nga ma ba ma baal kooku mais nag du doon ak ñaan rek dem nattu daal laa koy jaaye nee na tawat si ne ma yaxos sama baaraamu sànqale ñu tànk la ma duggee ma daan foofa ba waxtu wa dellu si ci suba sa soog a ximbali ko waaw xam ngeen lu mel noonu daloon na ko ci gànnaar te mu doxee ci li war fi wax ndox suuf mu di jaan yooyu coono yëpp du lu ordinaire doomu aadama boo xam ne xam nga ne jaan yàllaa ko bind ci loolee day màtt dafa soxar ngay dox mu daje yow màtt la du loolu rek loolu moom leneen la du suñu borom bind benn muy jaan benn muy malaaka wala muy leneen sant ko jëf ju mu war a jëf ci diw sàngam ngir nàngam jaam boobu mën na koo bañ a xam waaye suñu borom xiir na ko ci jëf-jëf ji ci kii jëf jooju itam ñuy jëflu ci kooku am yàqin bu wóor ci ne suñu borom dana ma teg ëllëg métit woo xam ne buñ ko séddale woon waa réew mi yëpp dee danaa ko supporté ngir jëmmi suñu borom ndax lim ca aj nga xam ne bu dul loolu duma ko am Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu nee na peste doon na ñëw ci Misra suñu borom xamal ne ma junni nit dana ci dee foofu ma xaar ba ñaan suñu borom ne ko peste boobu maanaam métit bi nga xam ne mooy rey junni nit ñooñu ñu dajale ko teg ma ko mu ne ko nangu naa ñu daal di fab métit woowu teg ko mu wéyee métit woowu ba yoon ndox yol ni jaar ci wetu këram rek xonq coy ndax tar musiba yooyu mu nekk ci diggante dund ak dee du lekk du naan dem ba mënatu la walbatiku ndax métit woowu bi nga xamee ne métit wi dañ na suñu borom xamal ne ko ñi ci dee woon ñëpp kenn ku ci nekk bu doonoon wàllu yu kaamil juddu di liggéeyal yàlla ba dee seen tuyaaba jox naa la ko dañu nekk li ne am na benn góor bu ma soon a ànd ak doomam ñëw ci sëñ bi sëñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu ndax doom ji dafa ko nett li gént gi mu ne ko faaw dem ba ci sëñ bi ñu agsee mu ne ko sama doom ji de nee na dafa gént àdduna tukki gannaaw suba mu ne ko wax na dëgg ndax gannaaw suba am na musiba mu war a ñëw dal ci réew mi ci nit ñi man mii maa ko teg ci sama ndodd mi ndax nit ñi bañ a dee su fi yi tànn métit wacc sedd tànn naqar wacc bànneex tànn sonn wacc nooflaay tànn njàqare wacc xel mu dal di wéye loolu ngir am ngërëmal yàlla képp ko ci xam ne liggéey nga ba àgg ci ngërëmal yàlla am na ci ñoom yenn ti jëm yoo xam ne bu ñu woon suñu borom fommal yowmal xiyaam fommal saa du taxaw bu ñu nekkoon baalal iblis sax mu baal ko boo ci seetee xóotul xulóob di Abi Taalib nag kii wax na ko ci xaw ma nu mu demee. lu tasawuf
li leen suñu borom teg dañ koo nangu ba tegoolu ko ëpp benn ami di laaj benn suufi ne ko waaw téeméeri dërëm ñaari téeméeri dërëm ku ko am lan nga war a génne asaka mu ne ko su dee ci yéen de nit ordinaire yi juróomi dërëm ngay joxe bu dee noonu nag lépp la ñuy joxe mu ne ko waaw loolu nga wax ana kuy sa imam ci loolu koo ci roy mu ne ko Abubakar Siddiq bi ñuy waajal jaysul usra te sallallahu alayhi wa sallam ne waajal leen lël bi xare bi jaysul usra te tax ñu tudde ko jaysul usra maanaam armée ñàkk ak jafe-jafe ak tar-tar ñuy dem ci réew yu sori warwaay yi doyul muy jamonoy tàngaay doj yi jaar mën a wàjji nit ba mu ñor ndox mi matul lekk matul dara matul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne waajal leen lël bi Sidna Umar indee li mu am sotti ko mu ne ko loo fa baal sa waa kër mu ne ko lu toll ne li ma indi Sidna Abubakar indi mu ne ko loo fa baal sa njaboot mu ne ko yàlla ak yonent bi nga xam ne kon kooku li mu amoon lépp la indi kooku moo àgg ci yaqin moo waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abubakar adduna médd la dara taxu ko ci dara xeeñu ko ci moom lépp la génne ci xolam ba mu set loolu moo taxoon mu nekk siddiq noonu nga xam ne Sidna Abubakar seetul ne bu ma demee sama njaboot daañu xiif ndax yëgatul xamatul ne ñam dana suural nit wala denc dana tax boo soxlaa faje ko loolu lépp du ko yëgati bu ko xelam xamoon sax xelam xamatu yëg ak yëgam li muy yëg mooy yàlla doon mooy leyal nit ki mooy dindi ñàkk mooy def lépp mënatul leneen mënatul dugg boppam loolu moo tax du ne naa fi bàyyi lii naa fi bàyyi lii xam ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ci ragal gi mu ragal yàlla dem na ba nga xam ne su dee wax ak yow res wu ñu waaj gi day xeeñ ndax maanaam tàngaay bi mu nekk ngir ragal yàlla moo waaj gi res bi ba nga xam ne day xeeñ res waaye nag ahlu tasawuf lu ñu soxar ci seen bopp ngir yërëm seen bopp nee ñu bépp jëf joo war a jëf wala xew-xew bu am na nga ko niitee leeru alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kon ñoom du ñu def lenn loo xam ne ni wuute na ak sharia donte xam nañu xaqiqa di ko jëfe it ndax xaqiqa ak sharia ñaar lañ ñoo xam ne mënu ñoo teqli ko ndax sharia ngay jëfe ba am xaqiqa sharia ak xaqiqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ba tey da nga dégg ay jàngkat yu naan yuy weddi xaqiqa naan dëgg rek am wala fen ku ne ci dëgg gi yaa ngi ci dëgg gi ku ne ci lu dul dëgg li nekkuloo ci dëgg loolu rek am waaye xaqiqa ak sharia amul yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar ci yéen daañu werante di xëccoo dara bu ñu ñëwee kenn ki dàq wax morom mi gën koo xam fan ñu tegtal ba ma xam li ñu doon xëccoo jox ko ndax doomu aadama laa ne yéen fii wax yu wàccul rek doomu aadama laa ne yéen waaye nag ku ma si jox loolu moom ne la wóor ne safara laa dëgg jox la kii nga xam ne wax na ci ak mën a waxam ak xamam na muy waxe ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox ko li ñu doon xëccoo sharia ko jox sharia attiwul lu dul loolu parce que kii ni mu waxe ku ko waxee yow la ñu war a jox li ñu xëccoo kii ni mu waxee ku ko waxee waruñu la koo jox loolu mooy sharia waaye xaqiqa bi mooy ca dëgg ki ko moom yàlla xam na ko ki ko moom it xam na loolu mooy xaqiqa moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam Usaama ibn Zayd ci xare bi mu dàqee benn yéefar ba jot ko kooku dal di wàññi ko ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Sayyidina Usaama lob bu ko xeej bi daal ni ko yeneen di saaba yi ñëwee nekk ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu woo ko ne ko Usaama li nga def nag mu ne ko gis nga laa ilaha illa Allah jooju waaw yow Usaama bu keroog la ma xamee na ngay def laa ilaha illa Allah jooju mu wax mu ne ko laa ilaha illa Allah daf ko wax rek ngir mucc waaye du dëgg ci moom mu ne ko ndax xar nga xolam ba xam dëgg na nga dëgg xam ngeen ne naafiq yaa ngi woon ci Madina ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di julli di woor di def li jullit yëpp yi def kooku sharia xaraamal na rey li ndax képp kuy julli jublu penku rek jullit lañ la jàppee waaye ci xaqiqa gëmuñu seen xol gëmul du ñu julli kon sharia ak xaqiqa du benn sharia moo àtte jëfi jaam ñi ak li ñu nekk ak li ñuy jëflante xaqiqa nag mooy la ca biir nga xam ne suñu borom a ko méngoo ni sallallahu alayhi wasallam waxee ne digal nañ ma naa xeex ak doomu aadama yi ba ñu ne laa ilaha illallah muhammadu rasul bu ñu ko waxee musal nañ ci man seen deret seen alal ak seenu deret du ma dem sañ a ŋàññi du ma fab seen alal du ma leen rey wa xisaabum alallahi suñu borom nag moo leen di xisaab yawmal xiyaam sharia ak xaqiqa nga daje foofu la tasawuf nag nekkul loo xam ne ñii dañ cee war a féete wacc ñii sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne Imaam Al-Ghazali yi nee na tasawuf fardu ayni la fardu ayni ak fardu kifaaya duñu benn fardu kifaaya mooy loo xam ne war na ci jullit ñëpp waaye bu amee ñu ko def mu wàcc ñëpp niki ki faatu sang ko
jullee ko dem denc ko war na waaye bu amee benn kuréel bu dem defi ko rek ñi ci des ñëpp toog duñu am bàkkaar waaye loo xam ne kenn ku nekk yaa ko war a defal sa bopp ñi ki julli ak aj ak koor mooy fardu ayni nga xam ne jëmm yi la topp jëmm ju nekk ñu ne nag tasawuf kon fardu ayni la ndax lan mooy tasawuf ci gàttal mooy sellal sa diggante ak sa borom looy def génn ca njistal génn ca bëgg adduna génn ca namm lu yéene joo xam ne ji ju rafetul la nga xam ne da ngay ni la sa borom seedee ci lépp day teew fi yow ba nga di ko yëg goo xam ne ni ngay yëgee nit ñi ngay gis ni ngay yëgee suñu borom moo ko gën a dëgër ci yow moo ko gën a diis ba nga xam ne bu dara dikkee suñu borom nga ciy njëkk a seet donc da ngay fàtte sax nit ñi ndax yëg gi nga koy yëg ci sa xol nga xam ne mooy yëg gi nga xam ne mooy yëg gu dëggu moo lay dugal ci xaminatul quds yëg googu doomu aadama bi day dem ci pratique ba àgg ca am yëg googu nag di ko wut mooy yoonu tasawuf kon jëmm ju nekk ni nga xamee ne suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al ihsan an ta'budallaha ka annaka tara mooy ngay jaamu suñu borom mel na yaa ngi jàlloog moom ndax soo jàlloog ak moom it wóolu nga ne mi ngi jàlloog yow jàlloog yow boobu muy jàlloog yow ni nga koy yëgee ba nga xam ne dafa mel ni que poids boo xam ne daf lay écraser daf lay toj di ba nga xam ne day loxal sa cër yi tiit loola nga xam ne booy julli teewlu googu lañ la sant yëg googu ngay def leneen loo xam ne li ak jaamu yàlla it noonu nga war a amee teewlu googu noonu nga war a yëgee suñu borom tabaraka wa taala présence am ni nga xam ne noonu la lay yëg googu boo ko tàmmee ngay mën a teewlu ndax li sëñ bi wax ci masaal yi nga xam ne ku dul teewlu ci lu julli doo mën a teewlu si julli bu fekkee ne nit ki day nekk ci ay affaire am nag di dox ak lijjanti ba julli jot mu daal di liqaam kàbbar xelam du jóg ci mbir yooyu mu doon toppatoo mbiri adduna yi ñi mu doon waxanteel ñi ko ameel bor fu mu war a dem ak yëpp mooy ne ci gém ba muy sënga julli nga fi ci am dara waaye ki nga xam ne dañ di toog benn béréb moom dong di xalaat yàlla di xalaat digganteem ak borom di xalaat traay bàmmeelam di xalaat sukuraat jéggi siraat àjjana ak safara di xalaat yàggaay bi bàmmeel xamuñu kañ la saa di taxaw bu keroogee mu layoo ak xaq yi ko jaam ñi topp muy xalaat loolu day mujj xalaat boobu moom ko ba nga xam ne waxtu kabare dootu mën a xalaat leneen lépp day dàqu fi moom ba dootu gis dara dootu yëg dara mu mel ne lu amul ci lay doog ci xolam yaakaar naa ne mën nañoo gàttal lu tëb lu bari am est-ce que dina jeex ba ngeen ba ay débat yi mën a am waaw ñi nga xam ne nag ñooy tracé yoon woowu nga xam ne ñoo doon patrimoine bi fi yonent yi bàyyi woon ni ma ko waxee woon sànq yooyu mu tasawifoon yi nga xam ne ñoom la suñu boroom nam ci ñoom ëllëg yiw ñooñu ay xaaj lañu ak i degré ñi nga xam ne suñu boroom jox na leen ci sopp suñu borom tabaraka wa taala daraja ju njëkk ji ñi nga xam ne jox na leen daraja ñaareel ak ñi nga xam ne jox na leen daraja ñetteel ji mooy daraja ji mujj daraja ji njëkk ji gën a néew doole mooy daraja iman jullit boo xam ne gëm na yàlla ak yonente bi gëm fukk yooyu ibnu asir wax limaami jismun bil ilahi wal kutub wal rusli wal amlaaki ma baasin xar wa qadarin kada siraatu mizan xawdu nabii jannatun wa niiraan nga xam ne gëm googu gëm na ko kooku am na sopp bu ko yàlla sopp am na sopp bu mu sopp yàlla waaye am na fu mu yem am na limite diggante bi itam ay métti métti ak i jafe-jafe yi ci digg bi ci kiyam foofu xam ne moom min la rek xàqan gëm na yooyu tëgg ba wóoru na ko darajey ñaareel ji mooy ñi nga xam ne yennati ulama yi yennati awliya yi ñoo ko am ndax daraja ji njëkk ji mooy mu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak darajey ñaareel ji darajey ñetteel ji lu ñuy jagleel nit la du kenn du lu kenn di jàngale yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sopp leen yàlla ngir xéewal yi mu leen di xéewal ki sopp suñu borom nga xam ne ci méditation day wéet di xalaat li ko suñu borom defal nga xam ne am na ay junni jaam yoo xam ne bu ñu ne leen nga nekk diw tey duñ ko gëmee yàlla defal la loolu bàyyi la ak sa ñaari bët sa ñaari nopp sa ñaari tànk sa ñaari loxo def la ngay jullit dëkkal la ci réewu jullit yëpp nga di ko xalaat mu di ay xéewal di la wër sa bis bu nekk nga xam ne doo jug nit ñi ñu tax seen bakkan doo jug nit ñi ñu daw wala ñu ne si boppam bu mu fi ñëw bu mu fi accès dàq leen ko yooyu ñëpp yàlla defal la ko nga di ko xalaat ba bëgg yàlla bi la defal loolu mooy ngeen sopp leen yàlla ngir xéewal gi ñu leen xéewal sopp leen ma ngir bëgg gi ma yàlla bëgg sopp leen sama ñeñ maanaam al bayt yi ngir bëgg gi ma leen bëgg bëggu ñaareel gi nit ki dafa màgg gi yàlla màgg ak rafetaay bi mu rafet nga xam ne rafetaayam dara mënu koo xalaat nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala jaam bi dana liggéey ba jege ko mu sàkk mbindeef moo xam ne day ñëw wax ak moom bu wax ak moom mu defee ne suñu borom ay wax ak moom wax jooju dana neex ba nga xam ne bu ca jógee bu ñëwee ci adduna bi ci nit ñi dana toog ñetti weer bu nit waxee muy bëgg a wàccu ndax naqari waaye waxu nit ñi ndax wax jooju mu déggoon te loola bu suñu borom tabaraka wa taala xam wax ndax neexu waxam yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek ñoo dégg waxi suñu borom ji dëgg wax ja nga xam ne sifatu zaatihi la bi ñu ko laajee waxi suñu borom na mu demee mu ne mi ngi demee ne fukki junni dënu yu dalaloo ci sa bopp ànd ak bànneex boo xam ne bànneexu cër bu nekk la boo xam ne àgg na fu xel mënu la xalaat nga boole yooyu di saa yi wax ji nga màgg suñu borom tabaraka wa taala
ak neexaayu waxam mooy jéggi daay ba nga xam ne kenn mënu koo misaal yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa waxe noonu rek ngir joxe ci une idée rek wante sore naag loolu te noonu waxam ji neexe xool jëmmam ja tabaraka wa taala xam ne li àjjana yi neex ne àjjana ji gën a kawe muy Daaru Salaam ne xaw a jege suñu borom xaw a xool ko rek ko dàq fukki junni yoon ba nga xam ne boo jógee ci fa ñuy gisee suñu borom tabaraka wa taala ci alkasibul ahmar ba nga xam ne ci lay dajeeg soppe ni bu ëllëgee bañ nekk ci àjjana ba defee ne dara dàqul àjjana mu jox leen rendez-vous foofu ba ñu xool ko nga xam ne ñaari yoon la leen di feeñu bu njëkk ba dañuy muslu ci moom ne ko doo suñu borom ba mu dellu bu nit dikkaatee weneen melowa ñu soog a xam ne mooy suñu borom bu ñu bëggee sujjóot ngir màgg gi mu màgg ak ni mu demee mu ne leen yëkkati leen seen bopp tey bisu jaamu tey bisu xeewal la rafetaay boobu suñu borom rafet waxam jooju wax ni mu neexe ak jëmm ji ni mu tedde ak kattanam gi ak xam-xamam bu bari bi ak ni mu mel yëpp nga xalaat ko ba tax nga bëgg suñu borom tabaraka wa taala melo yooyu tax nga bëgg ko mooy darajey ñaareel ji darajey ñetteel ji nag mooy ñi nga xam ne moom la tànneel soppam yi dëgg mu di yonente yi ak kummalul awliya yi diggante ak xutaab yi maanaam aarifoona billahi yi ñeen nañu ak siddiqoona yi mooy mahabbatu zaatil karimati jëmm ji ci bopp nga bëgg seetloo aw melo seetloo lu mu la xéewal seetloo lu mu la fegal seetloo dara li nga bëgg mooy jëmmam ci seen kooku ku ci am lu gën a tuuti bën busal mën ngaa am mu jaam ñëpp te mënatoo def lu naqar yàlla yaa ngi mel ne ku jàngloo asirrul masul ndax asirrul masul ku ko jàngool taxañal nañ la temps taxañal la espace la xewoon ca ba suñu borom bindagul aadama moo tey jii ak lay mujj am ci adduna tukki nga yemale képp lépp nii lay leere ci yow moo tax seen bi ne axfaaliya sirral masuuna allahu xubban wala ilaha illa allah loolu moo firi la mu waxoon ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karmin wa tilk suñu borom xamal na ma la jiitu ba bindagul dara la xewoon en même temps kon nag bu ma waxee ne tasawuf obligation divine la maanaam jaam bu nekk farata la ci yow nga sellal sa xol ndax pour nga roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga roy ko ci acte extérieur yi di kii ni mu daan jullee nga jéem koo xam di julli ni mu daan woore yooyu yëpp nga xam ne foofu la yem roy nga ko waaye roy bu manqué la dañ koy roy ak xol bu set boo xam ne du mel ne xolam ba du mel ne xëy na xolu saaba yi waaye nuru na ko nga xam ne kon jëf ji ngay jëf te xam ngeen ne ñaari nit daañu bokk julli ñaari rakka kenn ki ëppalee morom tuyaaba lu toll ni diggante asamaan ak suuf ndax ki la gën a ragal yàlla rek bën pusa moo ëpp ay angaar yu fees ak angaar ci jëf koo xam ne ragalewul yàlla ne moom innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al-ulamaa naka moom kon xam tasawuf li ma wax ne jëf yëpp ñoom rigueur la ñu tànn na mu gën a tiisee ngir xiirxiital seen bakkan na mu gën a nettee ba jëf li ñuy jëf ñetti dagale la am xam tasawuf dañuy tànn dagale di féete kaw buñ ne da ngay woor am na dagale bu gën a suufe bu ne ci digg bi ak bu nga xam ne mooy bi gën a kawe dagale bu suufe mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lépp lu yàq koor jeex dagale ñaareel bi moo ne nga bàyyi loolu lépp bàyyi xool lu araam bàyyi waxtaane ko bàyyi jege ko dagale ñetteel bi mooy sa xel doo xalaat dara loo xam ne du yàlla nga xam ne mooy dara ji gën a kawe mooy ñetteel bi kon ahlu tasawuf ñoom seen xol bu set boo bëggee jot ci suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bii lee bu leen fàtte bés cloche de notification bi di chaîne bi leen di jox programme bu mucc ayib lool daayira Nuuru Daarayni gin ginnaaw